expressions plus ing. Voilà, tey maa ngi ñëw ci li ñu woowee expression. Xam nga expression en général dafay nekk benn phrase bu gudd boo xamante ni boo ko amee après da nga am ing wala benn phrase bu gudd rek donc boo xam ne day am benn tekkin mooy expression. léegi nag bu fekkee da nga am expression am ing tey dama indi baat bu naan it's worth plus ing wala it's not worth plus ing. maanaam ci gàttal ci wolof mooy jar na def nangam wala jërta def nangam, n'est-ce pas? It's not worth plus ing wala nga ne it's worth plus ing. xam naa ne ci biir exemple nag ci lay gën a leer. Examples: I live only a short walk from here. I live only a short walk from here. mooy fi ma dëkk nii soriwul daal. So it's not worth taking a taxi. kon jërul jël taxi. It's not worth taking a taxi mooy kon jërul jël taxi. Thieves broke into the house but didn't take anything. mooy sàcc yi thieves mooy sàcc thief mooy ab sàcc bu fekkee benn sàcc la F lay terminé quoi donc da ngay dindi kon VES gi nga def F rek mu nekk thief. même bu dee verbe également to thief sàcc lay teg boobaa da nga dindi S bi rek boo ne to thief mooy sàcc dal comme ni ko wolof di wax thief dara. Now thieves broke into the house mooy sàcc yi dañoo dugg ci biir kër gi but didn't take anything wante jëruñu fa dara. There was nothing worth stealing maanaam amul woon dara lu fa jar sàcc daal xam nga. There was nothing worth stealing amul woon dara lu fa jar sàcc. Is this book worth buying? ndax livre bii nii jar na jënd? Yes, it's worth buying. nga ne waaw jar naa jënd. Because it can help you improve your English. parce que mën na laa jàppale nga gën a améliorer sa anglais daal maam nga gën a améliorer sa niveau. Is this book worth buying? ndax livre bi jar na jënd? Yes, it's worth buying. waaw jar na jënd. Because parce que it can help you mën na laa dimbali improve your English nga gën a jàppandil sa anglais. Voilà, thank you.